tàllal yow ñi seetaan kàddu xale yi la tàppeel yow ñi seetaan. nii la de waaw kumba waaw jigéen baax na góor baax na secret amul si jaayante rek. góor gi bu dee amoo fi rendez-vous da ngay xaar de ndax patron bi daa jàpp. sama doom moom xaar moom dootuma ko mën parce que kii gi ngay woowee patron man maay bàyyi ma ko jur ba nga yem ëmbi laa tàmbalee xaar jënd yi xar wuti baas wuti lépp lu nekk ma def ko mu judd ma ni coono wàcc na ma déedéet coono ga fa la tàmbalee kuusee yi ñëw jëndi siro yi ñëw jooyu guddi yi ñëw lu ne ma ne naa xaar rek su dëgëree mu dañ mu dëgër fourniture école yi ñëw lu xar tamit am mu ni da koy am bal ya jëndal ma vélo ya coono gu nekk dal ma si ma ne naa xaar su jàngi ba am diplôme ma noppalu moom liggéey mu jàng am diplôme liggéey ñëwagul formation yooyu ñëw papa damay dem déposé ji lu ne du ma am bokk ak moom joxe pass bay bëgg dee est-ce que nag yoon la tey jii ma ñëw fi naa damay xaaraat. dëgg la kon kay yow waroo xaar. te vaurien la saa yu ma fi ñëwee rek indi sama soxla su ma duggee ba si biir bureau bi ba toog nga moom su ma ko xeet lu may wax papa naka war a programmer waroo xëy suba rek ñëw indi sa problème man tamit borom kër la daa am ay soxla yooyu la may wax mel ni moom nekkee xale dama programme jooy muy jooy guddi ti ma tànqal wala football yi mu doon football di gaañu ñëw ma yóbbu hôpital wala des fois mu ñëw rek indi ma ay jooy ni daa gis bal da ko bëgg wala daa gis vélo da koo bëgg ma dem jëndi mais ne yooyu yëpp moom da ko doon programme fay leen naat bi xoromam waaw waaye nag ko xaarloo sa baay sa doom ni la xaarloo bul sax sonn man jamonoy xaar laa fekkee mais yéen jamonoy ran góor gi ranwal ngeen di fekkee parce que man lii yëpp sama baay waxoon na ma ko de bu naan ma demal tool may dàqante moom si koñ bi ma billaay balaa ngay gis sa doom di nga sonn tey mu ngi nii pour ma gis ko rek problème la ñëw fii ngeen naan ma ay xaaral ak ranwal boo ko damay dugg. TikTok kaddu xale yi la YouTube kaddu xale yi la Instagram kaddu xale yi la page Facebook kaddu xale yi